auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaye mën a nekk ñoo ngi lay jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yu yaatu defaru àdduna ak àllaaxira rawatina yéen ñi amoon ci Daaru Salaam si waaw tey nag dañ leen andi loo xamante ne nii lu baax la ci ay jafe-jafe malikal mulk sidi jalaali wal ikram malikal mulk sidi jalaali wal ikram loolu nag yaa ngi koy def 333 ñetti téeméer ak fanweer ak ñett saa boo xëyee fexeel nga boole ko ci sa wérd boo ko dee saxoo duutoo lebi duutoo ñaan soxla soo am tamit suñu borom tabaaraka wa taala dina ko faj malikal mulk sidi jalaali wal ikram 333 malikal mulk sidi jalaali wal ikram 333 ñetti téeméer ak fanweer ak ñett wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh